Monday, the 27th of January 2020. You can help me because you have a lot of money. Voilà, exemple yi toujours la portée ci verbe pouvoir bi. You can help me because you have a lot of money. Mooy tu peux m'aider parce que tu as beaucoup d'argent. Man nga ma dimbali parce que am nga xaalis bu bari. Wala man ngeen ma dimbali parce que am ngeen xaalis bu bari, ok? I cannot come today because I am busy. Moi, je ne peux pas venir aujourd'hui parce que je suis occupé. Mënuma ñëw tey parce que dama jàpp. Ok, maintenant fii nag boo ne can you hear me? Can you hear me mooy est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu m'entends? Ndax yaa ngi may dégg. Kon doo mën a jaare ci verbe pouvoir bi di ko tekki, n'est-ce pas? So can you hear me? Ndax yaa ngi may dégg? Yes, I can hear you. Mooy waaw maa ngi lay dégg. No, I cannot hear you. Mooy déedéet dégguma la. Donc fii nii donc boo doon traduire verbe pouvoir bi verbe man bi en fait yoonam du ci nekk waa parce que lii moom la ñuy wax verbe de perception. So can you hear me? Ndax yaa ngi may dégg? Yes, I can hear you. Waaw maa ngi dégg. No, I cannot hear you. Déedéet mënuma no dégguma la. Now I can speak English fluently. Mooy léegi man ma wax anglais bu baax a baax. Fluently mooy couramment moom bu baax daal. Ok. Can you count from 1 to 80? Est-ce que mën ngaa compter 1 ba 80? Can you count from 1 to 80? Ndax mën nga compter 1 ba 80? Yes, I can. Waaw mën naa ko. Kan